asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonent sallallahu alayhi wasallam ñu ngi nuyu njiiti kër gi laaj bu ko andi ko ñaan njabootam di nuyu seen alib maa ngi nuyu personnel bi nga xam ne ñoo bootu ginnaaw ñu ngi nuyu El Hadji Mor Fall ñu koy wax As Fall di transporteur sa yëmbal ñu koy nuyu njabootam maa ngi nuyu Cheikh Mbacke Ndiaye sa Pikine ak Soxna Masila di nuyu Soxna Gancir Gueye maa ngi nuyu le colonel Demba Sarr le colonel Moussa Fall ak le commissaire Demba Sarr ñu ngi nuyu Mamadou Ndiaye si Pikine di nuyu aussi Mamadou Ndiaye sapeur à la retraite si Amon 5 maa ngi nuyu Cheikh Thiaw ak soxnam Aminata Gueye ñu ngi nuyu le directeur du centre horticulture bu Cambérène bi ñuy defee émission bi nii di ko ñaanal njabootam tey dañu ñëw si cataracte nag nekk na si bokk na si feebaru bët yi gën a doy waar bi nga xam ni boo ko teelu la faj boo teelu la jug mën naa indi jafe-jafe cataracte nag boo ko déggee li ñuy wax cristallin lu mel ni lentille la mi ngi nekk si ginnaaw li ñuy wax iris ginnaaw pupille bi mooy boule bi ngeen di gis nii si kanamu bët bi sa ginnaawam la nekk wax cristallin rayon yi jóge si jant bi dañ koy traversé soog a dem si rétine bi fa la image bi di formé woo loolu ñuy wax cristallin nag mooy dem ba dootul bàyyeeti rayon yooyu ñu jàll normalement day dem ba dafa opaque dafa commencé lëndëm loolu mooy indi cataracte su ko defee boo si jugul da nga dem ba sa bët dootul sa gis bu baax dootul leer daañu indi nag juróomi tegtal ay solution yoo xam ne boo si teelee jug si kàttanu yàlla mën naa freiner loolu waxuñ nag nga bàyyi ba bu di muuru complètement ngay soog a jug loolu day nekk lu yeex benn bu njëkk bi mooy xobu rànd defe naa ne mos naa ko fi joxe si émission yàgg na xobu rànd ngay baxal dégg ko di si xool xob bi boo ko baxalee di si xool si kàttanu yàlla baax na si cataracte ñaareelu tegtal bi mooy xobu xurel da nga koy baxal ba mu baax nga sëgg si suur si boo paree ndox ma rek nga sëgg si di si xool dee ko def suba ngoon àpp bi nag mooy dem ba gis bi leer rek ba nga yëg ni bàyyi na nga soog a arrêté ñetteel bi mooy garabu dori car bi ànd ak xob yi ngay jël garabu dori mooy le Métronus sénégalensis soo jëlee car boobu nga fajal ko ba mu sew tibb sa loxo ba mu fees baxal ko ba mu baax nga sëgg si suuru si boo paree ngay xool si ndox mi soo ko def subaa ngoon baax na si cataracte ñeenteelu tegtal bi mooy xobu nep-nep acacia nilotica dañ ko wax aussi acacia arabica boo ko amee nga tibb sa loxo ba mu fees baxal ko ba mu baax nga suuru si boo paree di si xool si ndox moomu boo ko def subaa ngoon si kàttanu yàlla baax na si cataracte fi ñuy jeexale nag mooy aloe vera garab gu doy waar a ngi noonu baax si bët nit ñu bëri ignoré ko ni nga koy defee nag mooy boo jëlee li ñuy wax lu mel ni xob bi noonu da ngay dagg li mel ni dégg na si côté bi dagg si cat li si kaw xool li mel ni xool lu vert li di nga am benn lu mel ni liquide ñu koy wax gel bu ne si biir moom ngay jël nga dilué ko ak ndox bu set ba mu oyof maanaam quantité boo jël rek juróom si lu tolloog noonu nga si def ndox su ko defee nga segg ko lu bon ñaar ba ñetti yoon ba benn salte bañ si nekk ngay def benn goutte suba benn goutte ngoon si kàttanu yàlla moom cataracte gisuma lu ko si mën ñaareel bi mooy day leeral bët même boo amul cataracte di ko def day leeral sa bët ñetteel bi mooy gis nañ ñoo xamante ni dañu amoon myopie di ko def ba léegi takkatuñ lunette kon baax na si myopie baax si cataracte day leeral bët loolu mu lañu indiwoon tey si wàllu tawatu bët boobu ñuy wax cataracte ñu ñëw si question yi ni ñu indi tey question bu njëkk bi kii daal nee na dafa gént jàpp suñeel da nga tukki de da nga jàpp yoon wu sori sax waaw da nga jël yoon de waaw réew mi moom waa naan da nga ko génn si kàttanu yàlla
ñaareelu question bi kii daal nee na wànnant moo ko sonal xobu daxaar si gën a gaaw jëlal xobu daxaar rek nga tibb solo ba mu fees baxal ba mu baax nga koy sël moo di si xool si kàttanu yàlla leen nga tàggoo mu ñu leen tàggu fii leen jox naa ne suñu émission jërëjëf